Dumbe yow tamit ma moom sama kër nga ni ma doo fi dugg may sa jëkkër nga may génneel kuuru roof doo ma tontu xamal ni nag sa jëkkër laa maa lay dugal àjjana de xaaral ma woo imam léegi allo. Père Suluxu dawal moo ngi ñëw de. woy sama ndey kuuru roof. mais patate chaude yow lay def fii xanaa danga dof ma femme est dans la maison. lu ma fi dul def yow ñu am rendez-vous sànq ba tey ma toog si buntu kii bi di la xaar maa ngi woon ci buntu restaurant bi di la xaar boobu ba léegi. mais su ma ñëwul nga xaar ma te xam ne am na lu tax ndumbe laay xaar mu dem ngénte ma ñëw. xam nga lan la Suluxu boo ragalee sa jabar dama koy wax ñu xam ko. patate chaude léegi Suluxu nga may wax kon tuddee too ma beau gosse. xaw ma beau gosse xaw ma soo ragalee sa jabar daal dangay bàyyi du xaar. non ne dis pas ça toi aussi ma patate chaude je suis pas un trouillard ni un poltron du ma ragal man. ni ma la gisee nii de danga may nax rek naan danga may takk waaye yow mi nduruwoo ma kuy takk ñaareel. mais bien sûr man yaa ma suqali nekkoon naa paa ba pare yaa tax ma nekkaat jeune yaa may génnee di ma yóbbu ay resto di ma jox ay hamburger ay pizza kër gi su ma fi nekkee ay mbaxalu saalum lay lekk ak ay dëxin sama jabar xamul lu baax. papa dégg naa li nga wax yëpp maa ngi dem ak sama yaay. Saliou taxaw de waa am 100 francs nga dem jënd si meew. Dumbe yow tamit ma moom sama kër nga ni ma doo fi dugg may sa jëkkër nga may génneel kuuru roof doo ma tontu xamal ni nag sa jëkkër laa maa lay dugal àjjana de xaaral ma woo imam léegi allo waa imam yow waa koñ bi dafa ñu la imam pour ngay tëdd di nelaw rek de yow sànq ba tey maa ngi la wax kaay dimbali ma sama kër moo ngi tàq te ñëwoo nga ni jàkka ja nga nekk di takk sëy kon yow defar sëyu xale moo la gënal tas sëyu mag wóor na yàlla imam bi nga nekk rek moo tax ma rus la mais su dul woon loolu man la defeyaa nga yow góor gi Jóob yow defeyaa nga. Père Suluxu dawal moo ngi ñëw de. woy sama ndey kuuru roof woy sama ndey kuuru roof xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen